ci yéeni kay yegg si nañ ci dañ ci dalal Omar Bun Khattab Gueye. mbokk yi li wolof njaay naan suuf mun naa yóbbu yax yóbbu ay suux waaye jëf fi la koy bàyyi jëf ju rafet rek la lay nettali bu fi jugee yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne Maître Khoureyssi Ba jugee na fi moom avocat ñi néew doole ak ñi ni buntu xatal ka leen doon taxawu dem na moo tax république bi yépp jaale nañ ko ci yéeni kaay bi di Sud Quotidien ku mu ne ci ñoom rek la nga xam ci moom seede ci moom ci taxawaay bi mu doon am ci nit ku amee jafe-jafe moom Maître Khoureyssi Ba moom mi doon taxawu askan wi ni ko yéeni kaay bi di enquête waxee képp ku mës a taxaw am jafe-jafe mi ngi sawet moo tax yéeni kaay bi di Source A ne kenn desul ginnaaw fanweer ak juróom-ñaari at yoo xam ne def na ko ci métier avocat ci taxawu askan wi Source A ne kenn mun kaa sikkee dara Bassirou Diomaye Faye El Malick Ndiaye Ousmane Sonko ba ci Barthélémy Dias ñoom ñëpp jaale nañ ko moom président de la République bu Sénégal ne ñàkk nañ koo xam ne ku am ay principe la waaye tam yoon ak wàllu liberté lu mu fonk la El Hadji Malick Ndiaye di président bu Assemblée nationale ne ab avocat la woon waaye amoon taxawaay bu am solo ci néew di doole yi ak ñin daan bundu xatal Ousmane Sonko mi mu doonoon avocat am ci mbiri Adji Sarr te ab avocat la woon boo xam ne dëgg rek mooy li ko ñoroon kii di Barthélémy Dias doon noon maire bu Dakar ne engagement bu mucc ayib la amoon waaye tamit kenn musuka gis ci ay caaxaan waaye tamit dit la koo xam ne da daan tëddee njaaxaanaay waaye taxawu néew di doole musul nangu ku buntu xatal kenn moom Maître Khoureyssi Ba mi fi jóge dem ginnaaw fanweer ak juróom ñaari at yoo xam ne def na ko ci métier avocat waaye kenn mënu kaa sikk kon nag ñu war a roy ci moom di ko ñaanal suñu borom jéggal ko te xaare ko ci àjjana yi ñu des ci wàllu ko yoon ba léegi ak li jëm ci saaga ak xotti warmaay ay kilifa ci réew di Sénégal ñu koy def di dugg ci kaso bi rek génnaat googu ñi ñuy génn mu mel ne yoon da leen ciy far yéeni kaay bi di yor ne saagakat yi ak def ko tumboosoor yi ginnaaw ba Diomaye ak Sonko falo ñoom kay jamono yi ñoo ëpp jàmm ci réew mi ndaxte justice bi ak projet beek ni mu taxawee dafa mel ne tey jii bu dee am na gàllankoor ci projet Diomaye Sonko yoon la ndaxte yoon wi ci réew mi ni muy doxee jamono yi dafa mel ne danoo nekk ci tànk dem ca ñàll wa yoon googule sax la yéeni kaay bi di Walf Quotidien des ak li jëm ci mbiri loi d'amnistie li ñu bëgg a soppi def ko loi interprétative yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne ñi di société civile bu Sénégal bind nañu ab kayit jébbal ko kilifaay mim réew di Sénégal ngir ñu xool loi interprétative boobule waxtaanee ko ndaxte nan ko def bu ne ña ko waxtaanee moo koy jiitu société civile bi ci yéene kaay bi di l'info ne li jëm ci proposition loi interprétative bi ñeel loi d'amnistie bi ñoom rafetlu wuñ ko ki di Moundiaye Cissé ak professeur Babacar Gueye gis na ni boobule loi ak ñi ñu àndal doon ab loi boo xam ne déggoo gi ci réew mi ak ànd bi ak doon benn bi gis na ni doonul loo xam ne am na ci maanaam ñëpp déggoo wuñ ci te mën na indi ay salfaañe jëm ci mim réew di Sénégal waaye nag ñoom nee nañ képp koo xam ne faat nga wala nga mës a def mu boosoor loi bi warul doon ku lay aar nanu àtte kay jaarale ko yoon waaye nan ko def bu ne nan ko waxtaanee moo koy jiitu ñu ne balaa le 2 avril incha allah nan woote waxtaan ngir xool loi boobile lan moo ci njariñ ak lan moo ci yàq ci yéenekaay bi di l'info boobile loi yéenekaay bi di l'observateur ne société civile bi song nan ko nee nañ ànduñu ci ki di professeur Babacar Niang ne li ab catastrophe la bu dee ni wote nan ko ki di Birahim Seck bu Forum Civil ne moralement boobile loi waruñu ko wote ndaxte dafa doon loo xam ne lu injuste la loolu nag di kàddu yoo xam ne ñi ngi ko toftalee ci kàddu yi fukk ak juróom-ñetti organisation société civile yi bind ngir ñaawlu loi interprétative bu Amadou Ba kon ñu ciy sàkku ay jubbanti yooyu la yéenekaay bi di 24 heures ne moom la ñuy xaar ci Bassirou Diomaye Faye ginnaaw at mu def ko ci bokk réew mi ci wàllu koom gi ak nin ko war a soqalee ak dundunu askan wi kon laaj na ay jubbanti jëmee ci wàllu woowulee ginnaaw at ba mu nekkee donkaasig mim réew di Sénégal jubbanti googule sax mu mel ne njiiti réew mi président de la République Diomaye mi ngi ci yéenekaay bi di Libération ne li jëm ci ciment du Sahel renouvellement concession yi leen defaloon ngir ñu wéyal seen liggéey fii ci mim réew di Sénégal libé ne li jëm ci wàllu woowule ak li ñeel exonération fiscale ki di njiitu réew mi président Macky Sall ginnaaw ba mu jugee ci bopp réew mi ñaari fan la ci teg di signé ay décret ngir mënoon a may ñii di waa ciment du Sahel ñi gën di nekk ci mim réew di Sénégal di doxalee na mu leen neexee yéenekaay bi ne ab cadeau kay la leen Macky Sall defaloon waaye di ki di Bassirou Diomaye Faye ba mu yëgee mbir ma dafa dakkal boobule décret maanaam dakaa annulé leneen lu mu annulé moom Diomaye yéenekaay bi di Source A mi ngi ñu koy xibaar Source A ne li ñeel suuf ci prison bu Rebeuss nekk te président Macky Sall jaayoon ko di toll ci juróom-ñetti milliards ci kopparu CFA yéenekaay bi di Source A ne kii di Bassirou Diomaye Faye rasé na lépp ginnaaw ba Macky Sall jaayee lii di Rebeuss buñ sukkandikoo ci ministre des finances boobu la njaay ak njënd ñi ngi ko daganal ci bisug ñaar fukki fan ceeruk mars atum 2024 maanaam bis biñ doon amal élection présidentielle ci la Macky Sall dëggal jaay gin jaayoon suuf sa prison Rebeuss nekk day des Rebeuss moom Lat Diop yéenekaay bi di Libération ne moom Lat Diop ki fi nekkoon directeur général bu LONASE tan jàppoon ko ci mbiri mbóosóor waaye tam fop alalu mim réew di Sénégal di alalu ñëpp bokk Libération ne ginnaaw ban jëlee dogal démb ne dañ koy gàll ab bracelet électronique ginnaaw Libération yéenekaay bi di Libération ne moom Lat Diop min doon wax naan bàyyi nañ ko ki di parquet général bi nee na day wéy di des ci kaso bi moo tax yéenekaay bii di l'Observateur ne mbiri Lat Diop ak bàyyi gi na bàyyi nañ ko ginnaaw gi ñu teewaat ko bari na ci loo xam ne ëlëm na nit ñi li nit ñëpp war a bàyyi xel moom mooy nawet bi fas yéene ñëw yéenekaay bi di Le Soleil ne ñii di nguurug Sénégal fas yéene nañu
nañu taxaw ngir gàttandu lii di nawet bi moo tax démb ci conseil des ministres président de la république Bassirou Diomaye Faye ci yéenekaay bi di Le Soleil ñeel lii di inondation yi ak li jëm ci nawet bi ñuy waajal mi ngi sàkk ci gouvernement bi ñu jël bépp matuwaay li jëm ci sekkarti yoon yi ndox yi jaar ginnaaw ba muy sàkk waaye te li jëm ci réseau hydrographique bi maanaam yoon yi ndox yi jaar ñu fexe ba xoolaat ko waaye yenn ci liggéey yoo xam ne ñi ngi ko doon amal te ay infrastructure ngir xeex lii di inondation mu doon liggéey yoo xam ne dañ koy baral ba bu nawet bi ñëwee duñu bett ni ñuy naanee pilule yi nag war nañ kaa organiser yéenekaay bi di Walf Quotidien ne pilule yi jigéen ni di jëfandikoo ngir soril ay njur waaye tam bañ a ëmb yéenekaay Front de Terre bi def ci gëstu yaatu ne yooyu ñu tuddee ay pilule di lendemain maanaam boo sëyee ba nopp boo bañee ëmb di ko naan ay risque am na ci ñoom nag nin ko amee rek baax na moo tax lu ne dañ ciy dugg yéenekaay bi di L'Observateur di ñu xibaar ab saisie bu ñeel lii di drogue bu tar ñu naan ko kas cocaïne ba ci këch ak insing yooyu yëpp police teg na ci loxo leneen lu ñu teg loxo yéenekaay bi di évidence dañu ko xibaar ne douane bu Sénégal li mu teg ci xaalis bu setul ci ay bés yi takk na lool ndaxte buñ ko xaymaa mi ngi toll ci ñeent bu kos juróom ci ay milliards ci kopparu CFA boo xam ne teg nañ ko loxo ci xaalis bu setul mani ciy xaalis du waykat ba doon wax naan bu ma ci amoon saako du ma tele naraw waaye nag bu set bi ak bu lew bee tax ñu wax yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen cee dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu